أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا mbokk yi gannaaw ñi sante borom bi subhanahu wa taala julli si yonent bi alayhi salaatu wasalaam naa ngi leen di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu dikkaat nañ di leen fàttaliwaat naafilu guddig weeru koor gi si kàddu gi ndongole Haaruna Nuur Jaalibatul Maraaxib tey di guddig fukkeel ku si julli ñeenti rakaa bu si nekk faatiha benn yoon ak ayatul kursi bi benn yoon ak inna anzalnaahu fukki yoon ak ñaar bala moo jox fu mu ko doon jullee dees na ko jéggal bakkaar yu njëkk ak yu mujj te dees na ko bindal tiyaaba juróom-ñaar fukki nit ci way déggal yi ak tiyaaba juróom-ñaar fukki nit ñoo xam ne dañoo dee ci jihaad te bala moo génn àdduna dana mos lu bokk ci meññetu aljanna te dees na ko rammuloo juróom-ñaar fukki nit ñoo xam ne sawara yey na leen wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu